la bëgg a wax dëgg danaan la dëppal lii ba coow li amee fekk fi sa waajur wa na mu ca waxe woon booba fa Sénégal toll ak fi Sénégal tollu léegi bokkatul ndax 23 mai bii passé Sénégal gépp danoo taxaw am lu ñu doon ñaxtu ni bëggatuñu fi ak ngóor jigéen te danoo bëgg loi bu koy tere loolu fekk fi sa baay bu fi fekkoon sa baay bu lii amee tamay wax ak yow ci xel dana ni la ah gannaaw réew mi fan yii weesu rek dafa am lu ñu fi doon taxaw doon ko fi xeex te majorité réew mépp dañ ne bëgguñu ko kon bul defati lenn lu bokk ci ñooñu te yow sax da ngaa war a def déclaration wane sa position ci ñooñu wax ci lu leer nañ nga xam ne ni bëggoo leen bañ nga leen àndoog ñoom góor guddi ànd ak ñoom bëccëg waxagoo loolu nii ngay def nag di jël ay naan jël naa pôle d'avocat avocat yi danoo bari am na avocat yoo xam ne doo leen fay dara te nii boo ci dëppul du la jik ku la bëgg a yéene lu baax naan la baal yoon wi baaxul du dem ndax nit ñi dañoo toll foo xam ci suñu réew mii dañ fi ami rakk am fi ay jarbat am fi ay sët am fi ay doom te fa suñu yéene bàyyi kenn ku ko fas yéene yàq te am na doxalin yoo xam ne si day yàq suñuy doom te duñ ko nangu boo dëppul ci nii danañ jël beneen vitesse supérieure bu bokkut ak bii te da nga ni su ma demoon su ma yëgoon du ma ci dugg mukk réew mi moo tollatul foofu da ngay laaj président de la république da ngay laaj ministre de l'intérieur da ngay laaj ministre de la justice da ngay laaj procureur fi réew mi toll nii ñu wax la réew mi ñoo weesu foofu ndax nii boo ci dëppul da nga dem ba da nga bëgg ci tëgg ci concert mu tëla ndax sa mbooloo mi ëppul mbooloo nit ñi bëgg ñu lu baax ci réew mi ñi bëgg ñu wax ci réew mi ñoo ëpp fopp ñu ànd ak yow ñu ci bari nag ñi ñuy wax ak yow waxi lekki ndey lañuy wax ak yow pour retour ñenn ñi di wax pour yàlla na wàlli dégg sama vidéo bi ñun ñii nag waxuñu wax ndax fa suñu yéene saxat am na yoo xam ne néewul sax suñu bopp waaw dañ lay dimbali te bëgg ndaw nga gone nga danga fee nekk ak say morom nekkoon fe say baat nekkoon fekk say morom yi bàyyi ñu gis loo xam ne si mosuñu ko gis ci ñoom ba tey néewuñu na li nangam nga kenn néewu la man de ba waxuma la ko te dégguma ko la ko fi wax te ñemewuñ la ko waxit nag waaye nag yaa ngi def loo xam ne day dimbali ñoo ñee muy góor jigéen ñi yaa ngi def lu leen di dimbali ci ak col di ko def ci ay image di ko def ci leneen ak leneen loolu lañu wax nit buy wax da ngay wax dëgg waaye yàbbi leen doomi jàmbur jeeg xamu leen lu ko ndeyam booteeg yooyu du xam-xam nit buy wax day wax ci xam-xam dama ne ba ci ñoom ay Ablaye Mbaye peex ak ñooñu ku la ci yéene jàmm dalan la doom dëppal ndax ay mag yi jëmm nañ fekkee nañ démb fekke tey xam na ni réew mi fa mu ne woon ak fii mu nekk du bokkul kon buñ la doon wax dëgg naan la doom dëppal duñ ko wax sax ci télévision beeg internet beeg yooyu déedéet dañuy ñëw ba sa kër toog ak yow ni la yoon wi baaxul dëppal bul solati lu bokk ak ñoom bul waxati lu bokk ak ñoom te jógal way waa réew mi ñi ngi lay dimbali kat ñiy wax ak yow ñi ngi lay dimbali way leen xamal leen ni ba bàyyi dëddoog léegi yéen a ngi may jàppale yéen a ngi may dimbali yéen a ngi may wan fu may war a teg sama tànk loolu mooy sa cër ñiy wax ak yow jógal nga way leen sa baat neex na te dofoo ji ne jàpp la wayal ñi lay waxal ñi lay dimbali te bis boo ko defee nga xool boo ko deful nag boo dëppul da nga ni su ma yëgoon lii du ma ci dugg ñun nag leen ko waxee rek réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk moo tax ñu yëkkati sunuy kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi